ayca salaamaaleykum amis chers internautes yi ñi nga xam ne yéen ñu topp di ñu seetaan à travers GR Info TV amati nañ mbégte ak kontaante àndaat ak yéen ci beneen jotaay jàkkaarloo ki nga xamante ne ni mooy Ndeye Linguère nekk artiste boo xamante ne ni kenn dootu leen ko présenté mu nekk nit koo xamante ne ni ku xam aar la waaye tamit ku yàgg ci aar la wax dëgg yàlla tey moom lañ jàkkaarlool mbokk yi du ma guddal damay jox Linguère mu daal di nuyoo su ko defee rek ñu mën a dugg ci waxtaan bi Linguère nuyu nañ la bàyyi la nga nuyoo ko mbokk internautes yi. waaw Modou Kane maa ngi lay nuyu. di la ziyaare bu baax a baax. di sant yàlla. di julli ci sang-sang yi Seyduna Muhammad Rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sama papa ji yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana yi gën a kawe. di ñaanaleel nag yow it sa papa sama xarit la woon tonton Dërgan. di ko ñaanal moom it suñu borom xaaree ko ci àjjana yi gën a kawe. ak mbooloo mu jullit bu ñu fa fekk ak ku leen fa fekk. di nuyu ñëpp waa ginnaaw raay maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn. di leen ziyaare bu baax a baax di nuyu sama grand sama xarit. jonki nga xam ne da cee yàgg jàpp. di ko remercier bu baax a baax. vraiment kontaan naa yow it maa ngi lay remercier ci ñëw bi nga ñëw seet si ma tey. acca merci beaucoup Linguère ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu tedd boobu Ndeye Linguère boo doon def sa présentation pour ñi la xamul lan nga ñuy wax kan mooy Ndeye Linguère. waaw Ndeye Linguère benn doomu ginnaaw raay la. li may wax ne Pikine laa juddoo. Pikine laa juddoo xaw màggee fa tuuti rek. waaw waaye ginnaaw raay gi nag laa dooree ci lépp li nga xam ne moom laay def muy musique. ci art bi nga xam ne moom laay def. nekk doomu Pikine waaye doomu ginnaaw raay laa. ndaxte bi may door musique fii laa ko dooree ginnaaw raay moo tax lu ma wax. lu may def dama naan ginnaaw raay rek. lu dëgg. waaw ndax nit fi nga dëkk ngay tiitaroo. ndaxte fii laa am nag ginnaaw raay. macha allah mu nekk loo xamante ne lu am solo la waaye tey jii bu ñu doon ñëw ci sa carrière. Ndeye Linguère lan moo la influencé ba tax nga nekk artiste maanaam way bi kañ la dugg ak lan moo tax nga sentir nekk waykat. waaw man këru culture nag laa juddoo. sama papa dafa yoroon troupe théâtre yi mag biir Pikine. defe naa ñi fa jaar bëri na lool ku mel ni dama ciy cité ku mel ni ndam si yàlla Babou Faye. Babou Faye. sama papa moo ko njëkk a jox micro. dëgg mu nekk papa joo xam ne tamit ñu ngi koy ñaanal moom it. xam nga relation boobu dafa yàgg ba doomam bu góor bu ñuy wax Ngalandu Faye. sama papa la ko tuddee. kon man këru culture laa juddoo fa laa yaroo mu nekk ci man nag. mais musuma koo exploité. nekkoon na ci man may fecc. di way di théâtre laa njëkk a def way fecc théâtre affaire yooyu. mais après nag affaire yi bi mu may gën a dugg moo dugg ci musique nag carrément mi ngi déparé ay 2006 2007. ci laa déparé def musique. mais xam naa door bi carrément fi ma nit ñi gën a découvrir xam ne man maa ngi ci musique à côté 2012. 2012 waaw. macha allah mu nekk loo xamante ni lu am solo la ci ay leeral may fàttali mbokk yi ñu ngi toog ak ki nga xam ni mooy Ndeye Linguère nekk artiste boo xamante ni kenn dootu leen ko présenté waaye ba léegi su ma ñëwee ci loolu yaa ngi door 2006 mais biñ la gënee xam mu ngi ci ay jamonoy 2012. kan moo nekk sa référence ci way maanaam kan nga gis rek muy way nga gis ni yow mii tamit wax dëgg yàlla kii li muy def neex na la nga ni kii influencé na la ba tax nga dugg ci way. waaw man xam nga rek moom ñëpp laay déglu. waykat yëpp ñoo lay influencé parce que da ngay déglu ñëpp ngay seetaan. ñëpp waykat yëpp bàyyiwuma kenn ndax man ñëpp laay seetaan. ñëpp su ma nee ñëpp rek. xam nga ne ay ndaanaan la. ñëpp a ngi ci biir waaw. ñëpp a ngi ci biir. ndaanaan yëpp laay seetaan ñoo ma influencé. du ma ne kii wala kaa. su ma nee influence bi dëgg mën naa dem ci sama côté yaay. mais ci musique moom. ndaanaan yëpp laay déglu. macha allah mu nekk lu am solo Ndeye Linguère ndax am na single. waaw. def naa ay single def naa presque ay 3 single. benn single bi maa ngi ko def ak Gelongal. Gelongal. waaw. sa premier single kañ nga ko génnee. sama premier single maa ngi ko génnee ay côté 2010 yooyu laa ko génnee. keroog bi nga duggee studio génnee sa premier single. lan moo nekkoon réaction bi maanaam lan nga doon yëg jamono jooju. lu lay neex xam nga artiste bi doog a def musique. ci artiste fi jaar yëpp sax noonu lay demee. artiste buy doog a def musique day nekk loo xam ne boo génnee dara rek danga naan toj naa fi. waaw. booy doog a def dara dangay naan man.
toj naa dëkk bi fekk yow mooy lool tojoo fenn. non tojoo nga sax. mais def nga dara daal. waaw marqué nga sa empreinte. marqué na sa empreinte parce que dem nga studio def benn affaire boo xam ne. neex na la daal. waaw mais est-ce que première fois bi yomboon na première fois mosoo dugg studio nga ñëw pour la première fois nga dugg studio war a génnee single boo xam ne ñëpp a kuy déglu day dem fépp ci àdduna bi est-ce que yomboon na. yombul nag. musique yombul de booy doog a dugg nag c'est que studio booy doog a dem da nga naan fu ma jëm. booy duggee ci musique mosoo dugg studio. nga dugg gis matériel yi affaire doo comprendre. waaw. mais da nga fay fekk ñoo xamante ni techniciens yu laa biir. ñoo lay recadrer. ñoo lay dalal. expliquer la may la doole. may la fit. bokk na ci loo xamante ni boo duggee doo tiit. mais booy doog a dugg moom studio léeg-léeg sama benn xarit dafa ne ma studio yi ngeen di dugg nu muy demee affaire yooyu du ñu comprendre daal. début bi moom doo comprendre. mais après looy gën di dem rek di nga comprendre. parce que parfois sax nga gis koo xam ne day bind texam bind wayam répété ko ba moo ko war a dem studio mais li mu bindoon da koo réer. waaw loolu mosulaa dal. loolu da lay dal parce que xam nga artiste moom di nga def dara. yow en personne da ngay foog ne li nga def baax na. mais soo fekkee ay techniciens yoo xamante ni macha allah dinañ la recadrer nag na la defal nii. defal nii pour nga génn ci. macha allah waaw. ba léegi ñu ñëw ci carrière bi. Ndeye ba nga duggee ci musique mu ngi bëgg a yàgg ndax am nga clip. waaw def naa clip. clip bi ban année la génn def naa ñaari clip benn bi 2012 ak Gelongal. ak Gelongal moom laa mujjee defal clip. mais li may wax ñi ngi préparé nag. yaa ngi ci yeneen projet. yu doy waa sax. macha allah mu nekk loo xam ni lu am solo la. su ko defee ba léegi rek ñu des ci waxtaan bi ànd ak Ndeye Linguère ci seen émission Jeune Talent nee na leen Jeune Talent saa su ne dina dalal ay ndaanaan yoo xamante ni fii lañ dëkk ci biir banlieue bi waaye tamit ay Jeune Talent yoo xam ni ku ñëpp di xam lay doon Ndeye ba léegi ma ñëw sa diggante ak artistes yi biir Guinaw Rail ndax ku wax Guinaw Rail xam ni dëkku ndaanaan la ndaanaan bu nekk sokki ko na fi. am na ñoo xamante ni ñu ngi leen di dégg un peu partout fi lañ dëkk. Ndeye sa diggante ak artistes yi fi nekk lan la. ndax am ngeen relation. jàmm rek. ay frère lañ comme samay grand frère ñoo fi nekk. ñëpp jàmm rek leen sekk ak salaam. est-ce que des fois artiste dina tëgg ku ci mel ni Matar Fall wala Lay Niang wala keneen ak keneen daal di lay invité nga ñëw dóor première partie yu demee noonu. est-ce que loolu non loolu moo amul moom. Matar Fall sama xarit la. Lay Niang tamit sama xarit la. bërki démb rek fi la jógee. sama rakk la sama xarit. mais jàmm daal moo dox seen biir. bu baax sax. macha allah jàmm ak salaam vraiment. Matar Fall bi muy tëgg la diis naroon naa dem mais daf fekkoon ma nekk studio. mais sama xarit la. ñun ñëpp samay xarit lañ. ku wax milieu art. xam ni art dafa fiir. ndaxte il suffit que ngay dem di commencer di évoluer de petit à petit dina am wax yoo xam te ni di nga ko dégg ñii dañ naan moo da ciy sonn mais du dem. ñii naan jàmbaar la nañ ko jàppale. genre wax yooyu soo koy dégg lu mu lay def. da lay may jom. loolu boo koy dégg da lay gën a motiver. ndax xam nga tëdd di nelaw sax dafa metti. dëgg la tëdd di nelaw. dafa metti waxuma laa nag ngay way. mu nekk milieu boo xam ni dafa doy waar. wallaahi. dina la décourager loo dina la def yoo xamante ni yow en personne soo dëgërul. soo dëgërul dëgg doo ci génn. dëgg la dangay boo gaawee découragé da ngay bàyyi. waaw da ngay bàyyi waaye man moom. lu nekk ci man la. dama koo gëm. macha allah li may wax ne nit ñi daal fi ñu toll artistes yi mag yi man gëmuma sax ay Jeune Talent. man. gëmuma Jeune Talent. dëgg la xamala laa gën talent comme ñëpp. waaw li ñu Youssou Ndour di def. Coumba Gawlo di ko def Viviane di ko def. moom la ñuy def. waaw. yàlla nag moo ñëwagul waaye damay wax ne ku ci nekk li ngay def. xëcc bu dagul dikk yàlla dina ñëw. loolu la rek mais ay Jeune Talent yi lii man gëwuma lool. wallaahi. macha allah mu nekk lu am solo. waaye Ndeye ba léegi bu ñëwee comme li ma waxoon sànq milieu art dafa metti ndax dund nga ci loo xam ni lu la metti la ba soo ko xalaatee nga bëgg a bàyyi art. bari na. jox ñu ci benn. wallaay bëri na chaque jour nga gis loola naqari ci musique. pour nga bàyyi mais bëgg. waaw. ndax xam nga defoon naa fi standby toog lu yàgg. defatuma musique. dëgg la ndax dafa metti. tentation yi bëri na découragé yi bëri na mais gis nga lu nekk ci yow. boo nee damay bàyyi sax yow doo ko bàyyi. doo ko mën. wallaay toog naa fi ma ne bàyyi naa musique dootuma wayeti.
mais bi may ñëwaat. boobu la moo taxoon nga def loolu nga jékk ba si yàgg rek arrêté. parce que yow benn bu amoo ku la jàppale. jàppale bi des na carrément. doy na waa daal. bëri na daal ay obstacles yi nekk ci biir. doy waar loo xam ne kenn mënu ko expliquer. mais boo bëggee dara doo gis dara. loolu sax da nga koy xool ni après nga jàll. dëgg la. def naa fi Istanbul toog lu yàgg. defaa retour. mais est-ce que ba léegi ci beneen sens bi dund nga ci loo xam ne lu la neex la ba saay boo ko xalaatee nga gën a jàppaat xam ni dina baax. waaw mooy gëm-gëm. yoo xam nga da ngay def dara yow tey bu si benn nit ñëwee rek. may na la motivation. waaw benn nit bu apprécier rek may na la motivation. may na la motivation benn nit. ngay def dara mu ñëw jàpp ci. motiver na la. wallaahi. après nag ñi contre. yaay jéem a fexe xëcc leen. ba ñu ñëw bokk. est-ce que Ndeye Linguère am na staff. boo xamante ni ñoom lay àndal di ci liggéey ñu di ko jàppale ci yu bari bari ndax artiste moom kese mënul lépp. déedéet. waaw am naa staff. instant bi moom temps yi moom staff bu baax laa am sax ñuy dox. gars yi ñu ngi dox bu baax a baax a baax a baax. ñoom daal ñu ngi ci affaire yi mu ngi màjji. waaw màjji ñu ngi préparé ay affaire xam nga sama waa ji jongi mi. waaw dama ko xëcc pour mu ñëw jàppaat ci. ndax moom da cee yàgg a jàpp nag. dëgg la waaw léegi su ñëwaatee day gën a baax rek. macha allah fan si lan lañ mën a xaar ci yow ndax feet yaa ngi ñëw artiste bu nekk mu ngi tëgg. ndax Ndeye Linguère am na programme boo xam ni jub na ci war cee bégal fans yi. waaw ñu ngi préparé Ravin bi le 27 lañ ko waroon def. mais dafa am tuuti coow yu ndaw rek. mais amul problème ñu ñu xëccaat ko ba le 29. ba le 29. dimanche le 29. ñu def ko yendu rek. 18h ba 1h du matin. waaw ñu ngi préparé Ravin dañ ko bëggoon def soirée mais. comme Ravin moom dafa am yeneen artistes yu fay jouer dafa surchargé daal dafa xat day saturé day xat mun ñu fa jouer day metti daal. le 29 décembre. le 29 décembre. incha allah. kon léegi loolu yaa ngi ci woo fans yëpp defaaleel sa appel bu ko defee ku dégg li rek xam ni invité nañ ko. waaw xam nga suñu retour bi dañoo def benn concert bu mag. waaw ginnaaw raay. macha allah nag doomu ginnaaw raay yëpp génn. jàpp ci. macha allah. jàpp ci torop. xale yi koñ bi kenn toog nelawatuñ guddi lekkuñu naanuñu bëgg mu réussir. yàlla def nag mu réussir nag total. léegi nag comme réussir na dañuy dem seeti ji Ravin. xooli ji la fa ne na gars yi moom faaw ñu génn nag. waaw génn dem xooli outside bi tuuti nag affaire yooyu. macha allah loolu am na solo bu ko defee Ndeye Linguère ba léegi dañuy des ci li nga xam ni. mooy waxtaan bi may fàttali mbokk yi ñi nga xam ne ñoo ñuy topp ñu ngi jàkkaarloog Ndeye Linguère nekk artiste international mën naa ne kenn dootu ko présenté ti fii ci biir réew waaye tamit kenn du ko présenté ci bitim réew. Ndeye Linguère artiste dafa metti fere yi bari na. ndax am na ay autorité wala ñoo xamante ne ay bonne volonté la ñuy taxaw pour jàppale la ci yenn activités yi. waaw autorité yi comme sama concert bi passé nii. gars yi jàpp nañ ci Waly Ndiaye monsieur le maire. mu profité occasion gërëm leen. parce que depuis lors aw ma woon occasion bi. jàpp na ci bu baax. Doudou Ba jàpp na ci lool sax Adanaan Diouf lay kan. ñoom Simon Thior moom sama xarit la. macha allah. dama koy interpellé ndax xama moom sama xarit la. yàlla def man maa ko bëgg. dëgg la mu nekk ku baax. vraiment waa assainissement bi yëpp nag. ndax su ma limee foofu das damay juum. dëgg la waaye damay jël lépp teg ko ci loxo rek mu séddale. moom bu ma ko joxee ñëpp ay séddu. maa ngi koy ziar Moussa Wall di ko wax merci beaucoup. macha allah instant bi soirée bi. mi ngi ciy liggéey lu doy waax moom Ibulaay. maa ngi leen di remercier ñoom tamit monsieur le maire Abdoulaye Diop. Abdoulaye Diop moom kenn la ci man. dëgg vraiment def na maximum ci concert bi. macha allah. mënuma ko fay vraiment jàpp na ci Youssou Sall. moom tamit la même chose Youssou sama grand frère la. sama xarit la. wallaahi moom tamit da cee jàpp torop vraiment. ñoom madame la maire Fane Ndiaye. ñoom ñëpp a ci jàpp daal ginnaaw daal parce que su ma nee autorité yi. ñu ci jàpp bëri na. loolu am na ñëpp a solo ci jàpp vraiment maa leen di remercier di kontaan ci ñëpp. waa ginnaaw raay nag aw ma seen fay surtout ma fans club La Linguère from mafia bi. macha allah ñoo ci jàpp. xale yooyu moom mention spéciale. tubarkalla ba pare di gërëm Alaaji Sall. Ceex. waaw nekk mairie ba nekk xale bu am jom. bologu billet yi da koo xëccoo lépp moo ko téye ku nekk mën la jëlal bloc
kooku mënuma ko fay. wër na yàlla Alaaji merci beaucoup. wër na yàlla kontaan naa torop ci moom sama frère la sama xarit la. macha allah maa ngi koy remercier. macha allah mu nekk ay remerciements yoo xam ne mënutoon a ñàkk ndax nit ki tamit bu dee sonn ci yow bu amee occasion pour remercier ko ñëpp jot ci da nga koy def. su ko defee Ndeye Linguère ba léegi ma ñëwaat ci beneen question ndax yaa ngi ci programme yi lu ci mel ni ay jàkkaarloo wala yenn conseil wala yenn xew yi est-ce que da nga koy tëgg. ñu ngi koy waajal nag. mais commencé goo ko. commencé guñ mais ñu ngi waajal. dugg ci xew yi. ndax musique bi tamit foofu la toll. faaw ñu dugg ci xew yi. soppee sax ñoo koy bëgg. waaw kay ñu ngi koy préparé nag. temps yi ñu ngi ci liggéey bu doy waar. après incha allah rabbi dinañ ma gis ci xew yi. jàkkaarloo fan si xam naa foofu dina fa gën a yomb torop. macha allah ndax ñiy bëgg ñëw seetaan si la ñële du ñu mën a ñëw boîte. dëgg la waaw. duñu mën a ñëw boîte. il faut ñu lay fekk ci xew yi rek. pour mën a gis seen artiste. macha allah. Linguère ndax mën nañoo xaar ci yow album. ñu ngi ci préparation album. yéen a ngi ci liggéey bi. ñu ngi ci presque pare na. pare na waroon na génn ci concert bi. parce que joxe nañ fi nag buuñaa. mais lépp nag ma nga xewee ca Ravin nag. ca Ravin le 29. bu ko kenn tardé. macha allah album bi fa la ñuy présenté yëpp di profito nag. di gërëm sama producteur Amadou Sy. Amadou moom Abou Thioub la ñoo bokk ndey ak baay. macha allah Abou moo ma booleeg moom. mu nekk ñàkk ki ñaan nag. Amadou ndaanaan la. jonki mi ngi may wax Amadou yow am nga ndaanaan pur. mais man gëm naa ni ndaanaan pur laa am. dëgg la. wallaahi. musique bi lépp a changé. waaw lépp a changé. lépp. boo déglu woon boo ma doon déglu démb. dégluwaat ma tey. xam ni liggéey nañ lu doy waar. macha allah si macha allah. xam naa ni li nga liggéey bëgg ko exposé dañ leen di jox rendez-vous le 29 à Ravin képp ku ñëw incha allah rabbi di nga gis ay surprise yoo xam ni yu extraordinaire la su ko defee ba léegi rek ñu daal di ñëw ci li nga xam ni mooy carrière u Ndeye Linguère ndax comme ni ma ko waxee woon sànq des fois nga gis obstacle yoo xam ne day bari ci yoonu artiste te boo xamul noo ci jàllee amaana mën na yàq sa carrière ndax yu mel noonu mosulaa dal yoo xamante ni maanaam boo ci duggoon rek pièges yooyu mën na la yàqal. bari na. parce que suñu dëgërul woon dëgg soirée bii du jàll. benn soirée bii. waaw fit moo tax ñu jël le 29 bi. fit parce que suñu bàyyi woon wala ñu découragé. duñ ko jël. mais tamit artiste day toll foo xam ne nag da ngay gëm sa bopp. xaar yàlla nag. dëgg la ndax yàlla mooy maye. man lépp sama lépp suñu borom laa ko teg. lu may def moom laa si jiital. lu ñëw lu ma ci am rek. moom la. macha allah moo tax galgal yi chaque fois day am. dañuy xam nu muy demee rek ñu teg si suñu tànk jàll. macha allah mais su nekkee da ngay geesu. doo gaaw a yegg. bu ko defee est-ce que mës nga dund trahison maanaam soit moo xam ku la jege la nga amoon confiance ci moom mu xëy wor la ci milieu art ndax loolu mës na la dal. bari na bañ a am. loolu bu amee noo koy dundee. ndax nit ki nga am confiance ci moom di ko confier lu bari mu di la doxal lu bari nga xëy mu war la. mu war la da ngay xam ni xam nga Modou Kane. yàlla suñu borom. léeg-léeg sax da ngay gis nit ñu ne diw moo ko liggéey. fekk yàlla namm na tam comme ça nga feebar ñu ne diw la. fekk yàlla moom def na programme bu yàgg ne diw. temps bi année bi lii moo koy dal. dëgg la yow mi jéggi sa tànk nag dem ci sëriñ. dem di liggéey nga foone yow la fekk du yow. yàlla suñu borom la. dëgg la du dëgg. mais tànk jéege yi nga def rek loolu sa diggante la ak sa borom. nit chaque fois nit def nit lu ko nakari mu foone nit ki moom moo ko def fekk yàlla programme la. yàlla programme mu yàlla moom boo ci tënkoo rek. doo sonn. mais su nekkee ni nit da lay def nga découragé doo dem de. kon yow lu ñëw rek da ngay jàpp ni ci suñu borom la jógee. suñu borom la jógee man na ba maayin. macha allah. mun nga xam naa ni li ñu dese ci waxtu bareetut ndax émission bi dañ koo tënk ci 20 minutes. su ko defee Ndeye xam naa dama lay bàyyi nga joxe ay mots de la fin maanaam li nga xam ne moom ngay tàggatoo ñi ngay woo ci bés bi nga xamante ni fa nga jëm muy le 29. lan nga leen di wax. di woo ñëpp waa ginnaaw raay. waa ginnaaw raay nag. liñ def fii ci concert bi moom dañ koo wàccee woon. waaw waa ginnaaw raay yëpp maa ngi leen di woo. waa mbedd Fass. yëmbal route de Boune. Pikine tali bu mag. Géejawaay xam nga moom dama faa bëri ay fans. waaw ñëpp ñu ngi préparé. macha allah
ñëpp ñu ngi préparé maa ngi woo ñëpp bàyyi ma kenn. di woo sama frère bi seex naa moom it xam nga moom it mi ngi ciy jàpp Malick li maa ngi koy ziyaare bu baax moom it mi ngi ci liggéey Antoine Pa Aada ñoom ñëpp ñu ngi ci liggéey. di leen wax ne na ci ñëpp jàpp daal xam nga. tey li nga def rek li nga def nii occasion bi nga ma jox nii. dafa rëy parce que lii su génnee ñëpp koy seetaan. ñëpp nag nañ abonné wu ci chaîne bi. waaw chaîne ginnaaw raay la ñëpp ko moom. chaîne ginnaaw raay la xam nga waa ginnaaw raay moom dañoo mun sot. waaw kuy dem dañ lay gunge. waaw sama rakk ji nag ba dafay dégg naa dañ koo daan ma koy ñaanal bu amaatee lamb beneen yoon yàlla may ko ndam. allahumma amiin. laat sita mii nga xam ne moom it day bëri le 21. yàlla may ko ndam Moussa Gueye. moom it day bëri. ñoom ñëpp daal xale yi. yal na leen yàlla may ndam. macha allah. vraiment maa ngi kontaan ci ñëpp di remercier ñëpp bàyyi ma kenn. jërëjëf madame la ministre Aminata Lo ziar naa la. macha allah. mu ngoog seen émission Jeune Talent la woon ñu amoon ci ki nga xamante ne nii mooy Ndeye Linguère nekk artiste international di leen jox dig daje bu ëllëg incha allah rabbi.